dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la
جاء إلا المسايا أحسن تزيد ما تزيد علي زال أبو الأجال أجل علي زال والأمر فاق والمجد على الأديرة جاب